jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp bi ngeen di topp Sunu Yëf TV Sunu Yëf TV amaat mbégte di teewaat di dalal Serigne Dame Ndiaye tey ñuy waxtaane politique tey gis nañ ne politique dafa yëngu Guy Marius Sagna gis nañ ko mu génn di manipuler ci wàllum courant bi balaa ñuy commencé nag ñu bàyyi Serigne Dame Ndiaye mu nuyoo. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi waa diaspora bi maa ngi leen di nuyu ci site internet bi nga xamante ni mooy Sunu Yëf TV di leen siyaare bu baax a baax di rafetlu seen topp nga xam ne yéen a ngi koy topp site bi di Sunu Yëf TV. di wax ne gars yi ñu abonné bu baax di partage vidéo yi tey gis nañ ne Guy Marius Sagna ñu jàpp ko ci wàllum courant wàllum ñaxtu est-ce que loolu yoon la ci réew mi. non xam nga tey manifestant yaakaar naa ne ku ci nekk ci biir population bi citoyen bu ne am nga droit sa droit bi nga xamante ni mooy que ne soo gis amee lu la naqari am nga droit marche ñaan li nga xam ne mooy autorisation dañ la war a may couverture sa marche nga marche def ko ci jàmm ak salaam mais xëy na Guy Marius Sagna nag affaire Sénégal moom affaire ëpp doole la rek jaay doole képp ku ne ci opposition boo nee pouvoir da ngay changer climat bi day changer sa côté parce que moom dañ ne xëy na dafa kii public désordre public la def dafa def désordre public xëy na xam nga désordre public lañ wax xam nga loolu lañ la wax ne moom lañ koy toppee affaire yooyu mais jàpp naa ne daal ce qui est l'essentiel mooy que ne am na ci loo xamante ni yaakaar naa Sénégalais waroon nañ koo xam parce que su ma toogee fii gis waa Dakar di manifester man ay réew la may def parce que boo xoolee tey élection 24 février yi jàll Macky Sall dafa battre bu baax a baax région de Diourbel nag man maa ngi nii région de Diourbel fi laa nekk fi laa doon amalee li nga xam ne mooy sama yëngu ci wàllum politique yaakaar naa ne bokkoon ci coalition Idy 2019 am ci def ci liggéey boo xam ne liggéey bi mucc ayib la ñun waa région de Diourbel nag jàpp naa ne lii teeloon nañ koo xam bu ñëpp defoon nañu nit lii du am parce que ñun pare woon nañ pour sanctionner président Macky Sall ci benn mandat te boo xoolee ba résultat yi wadde confirmé nañ loolu mais Dakar nag tey manifeste déggoo ñu ne waa région de Diourbel ñooy manifeste mais Dakar ñoo doon manifester te Dakar boo ko ñu doon manifester Macky Sall moo fa gagné lu bëri à 90% wala 85% moo ko fa gagné donc jàpp naa ne nag bàyyi ba jaan dem ngay topp ci dis bi di dóor moom mën naa nekk. waaw kon day ñëw ci diggante Moustapha Cissé Lo ak Farba Senghor ndax gis nañ ne ñoo bokk même parti mais dañuy xiiroo ki nga ñëw est-ce que loolu rafet na ci deru Sénégal politique bu Sénégal tamit. waaw xam nga parti politique moo demee noonu il faut toujours ñu am seen stratégie bu politique boo xamante ni tey suñu demee ba dara yëngu par exemple ñu ne réew mi courant baa ngi yokk jafe-jafe yi ñi ngi am askan wi ñi ngi sonal Aliou Sall ci ay milliards keneen ak keneen xam nga loolu stratégie politique day am ay responsable yoo xam ne ci biir parti bi ñooñu ñoo yëngal benn affaire su ko defee gars yi mën a fàttalee def diversion def benn manigance loolu dafa bokk ci stratégie politique te Sénégalais xamul loolu tey par exemple bu ñuy wax ci problème électricité Cissé Lo taxaw fa lay sànni xeer comment dire ki nga wax noonu Farba Senghor wala ki beneen député bi donc nit ñi dañuy fàttalee ñëwaat ci lii Sénégalais yi maanaam loolu stratégie de politique la man laa ko jàppee. waaw gis nañu président Macky Sall dafa changé xaalis bi def ko éco est-ce que am na ñoo wax ne def CFA moo gën a fort éco. waaw xam nga mën naa ne du président Macky Sall xëy na comme pays yi nga xamante ni ñoo ngànk li nga xam ne mooy CEDEAO laa teg ne ñoom waaye ñun nag jàpp nañ ne comme Macky Sall mooy président de la République du Sénégal te d'accord na ci comme moom lañ mën a wax ne moo ko changé. loolu ndam Sénégal. non jàpp naa ne xam nga doon nañ xeex naan CFA bi jógee fi mais biñ doon xeex naan CFA bi jógee fi système bi nga xamante ni franc CFA bi noonu la ñu ko français yi accaparé système boobu noonu mécanisme boobu nañ ko orchestré loolu lañ bëgg mu jugee fi mais pas turu xaalis bi te tey jàpp naa ne turu xaalis bi rek lañ fi jëlee di génne fi français fa indi éco mais système bi ni mu daan doxee yaakaar naa ne bu gënte yées du gën a saafara. léegi day ñëw ci Idy ndax booba léegi dégguñu ko mu wax keroog sax maa ngi dégg mu def interview ci xaalis bi ñu naan baaxul tey Idy luñ mën a xaar ci moom. bala maa ñëw ci Idy waxoon na leen ko bu yàgg gis nga CFA bonul mais système bi nga xamante ni moom la ñu ko France doon doxee système boobu moo baaxul
mais France mais CFA baaxoon na tey jàpp naa ne tey éco bi nga xam ne indi nañ ko jëlee fi CFA man dama jàpp ne dañ ko waroon a yéegal ba mu am doole parce que tey mbënd mi surtout doom yi nga xamante ni ñu ngi attaqué mbënd mi di dee ci ndox mi di jaar fi nga xamante ni mooy ay Maroc ay Libye ay Mauritanie di dugg biir Europe xam nga lu ko war lenn rek la benn cause rek moo ko waral mooy français CFA bi ak euro bi parce que 1 euro bi ne bu ne mi ngi nekk 65 CFA 665 CFA wala 660 CFA 660 bu yéegee ba yéeg bu wàccee 655 ba 650 kon 650 mooy wecci 1 euro xam nga différence boobu da koy jar day jar doomu réew Afrique yi dem bënn jaar ci mbënd mi jaar ci ndox mi pour dem Europe. waaw loolu defoon nañ ci tam sax ci émission yi jàll tey aw ci gaal est-ce que solution la imagine toi sa yaay nekk fii yow rek la yaakaar tey boo awee ci gaal gi mën ngaa mucc mën ngaa bañ a mucc. waaw xam nga àdduna moom lépp boo ko gis rek lépp ay risque la àdduna mën naa ne lépp ay risque la lépp ay risque la du dëgg lépp ay risque la tey bu ñu demee ba xale di song c'est parce que Afrique moo doxul te euro bi ëpp na doole CFA gi euro bi léegi fii mi ngi ëpp doole nii CFA bi wala éco bi bu ñëwee euro bi ëppee ko doole nii immigration clandestine du fi jóg immigration clandestine jaar ci gaal yi doomi Afrique yi nga xam ne ñooy des ci ndox mi suñ bëggoon mu saafara il faut xaalis bi monnaie bi rek moo ko mën a régler dañuy jël euro bi ak éco bi wala euro bi ak CFA bi tollaloo xaw ko méngale ba nga xamante ni la mu koy rawee du ko jaral nit ki muy dugg ci ndox mi mais li fekk mi ngi demee nii muy demee nii Europe day am problème. waaw kon day ñëw ci électricité bi gis nañ président Macky Sall yokk courant bi bu baax ñu bëri ñu koy kaas tey loolu noo gisee. waaw loolu moom xam nga courant ñun ak Mali ñoo bokk courant ak réew yu bëri donc yaakaar naa ne fépp la yokkee wax naa la ko ci début waxtaan bi nee naa la tey lépp loo xamante ni tey yaakaar naa dal na yenn Sénégalais rek yaakaar naa ne ñoom ñoo ko yóbboo seen bopp parce que jàppoon naa ne bu ñu amoon leneen loo xamante ni tey noonu la ñu doxalee 24 février passé dañuy jël seen décision c'est le peuple qui décide na peuple bi nekk la souveraineté décider seen bopp pour sanctionner Macky Sall ci benn mandat am na benn invitation bu ñu ma invité woon benn rajo ma demoon ci mais la ma leen wax mooy c'est le peuple qui décide na peuple bi décider woon leen ñooy décider parce que dans les années 60 ba léegi président bu fi ma sa tongul ëpp 2 mandats wala tong 2 mandats benn président dans l'histoire Sénégal mu sa toog benn mandat ñu jëlee la fi donc président bu fi ñëw foofu da nga toog 3 mandats 2 mandats di yóotu 3 wala 4 donc nag li doon ful la doon fayda nag tey président ñu wàccale ci benn mandat bu ñu la sanctionné ci benn mandat jàpp naa ne keneen ku ñëw boo liggéey dina xam ne c'est le peuple qui décide. waaw kon foofu la ñu jëm sax ndax gis nañ Macky Sall di wax 3e mandat maam tontu ci tontu bu leer laaj nañ ko keroog waa RFI mais dane instant dafa nekk ci liggéey loolu du ci tontu. waaw loolu xam nga moom mënu ko ci wax dara instant bi xam nga africain dafa bëgg nguur instant bi Sénégal yi lay déglu stratégiquement politiquement mënu ko ci wax comme le 24 février bi jàll lañ ko élire pour mu am 2e mandat. jàpp naa ne man wax ci 3e mandat sax ñoom ñi wax 3e mandat sax pour man dañu yeb askan wi joxuñ cër Sénégal yi quoi parce que mënuñoo jógee barki démb ci ay élection doxaluguñ sax 1 an nga taxaw naan ay 3e mandat vraiment am na loo xam ne dafa rafetu dafa naaj tey man jàpp naa tey homme politique yi dañuy foye askan wi homme politique yi dañuy caaxaane population bi homme politique yi dañuy foye ñi nga xamante ni mooy citoyen nañ respecté citoyen yi xam ne ñoom la yàlla natoo ñuy politique mais ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi nekk ay citoyen nekk ay simple citoyen yoo xam ne tey yëngutul ci wàllu politique nekk ay intellectuel xam nañu war a xam lépp nañ respecté ñooñu mënuma comprendre le 24 février passé même pas 1 an sax amagu ko ngay wax naan ay 3e mandat beneen 3e mandat ci loo xam ne mandat 5 ans nañ respecté population bi nañ respecté sénégalais fii nit ku nekk fi kilifa diine fi kilifa aadal fi kilifa cosaanam fi ñépp ngi fi kon nañ leen homme politique yi nañ leen wax ñuy respecté doomu aadama yi aduna du politique rek aduna du saa su ne ñu ne élection rek saa su ne campagne saa su ne élection rek élection day jeex président bii fi ne 5 ans lañ ko fal nañ ko ba mu doxal 5 ans yi
waaw suñ demee ba 5 ans yi 2 ans sax mën nañu wax mais 5 ans yoo xam ne day doog a démarrer nga naan ay 3e mandat 3 non nañ respecté askan wi quoi waaw man su ma sañoon nañ respecté askan wi te bàyyi waxi 3e mandat. kon léegi dañuy ñëw ci courant bi gis nañ ne Macky Sall yokk na courant bi bu baax boo xoolee ñëwoon naa sànq sax dama ñëw ci beneen thème ci Ousmane Sonko gis nañ ne mi ngi génn def ay tour fu nekk ci télé yi ngir xool maanaam Macky Sall ni muy defee ñenn du yoon. waaw xam nga Sonko c'est un homme exceptionnel opposant la boo xamante ni c'est formidable mi ngi atteindre ay objectifs am aussi mi ngi marqué empreinte am te yaakaar naa ne meilleure révélation bu ñu ko doon nommé moom lañ ko nommé parce que mi ngi door a posé candidat ci élection présidentielle mais gis nga ak toogu moom mi ngi ñëw taxaw place bu 3e donc ak coalition bu néew bi nga xam ne àndoon naa moom donc Ousmane Sonko dañuy saluer ay activités di saluer ay actam vraiment loolu mooy def na mooy rôle opposition da ngay dëggu gëm sa bopp xam ne lii la tax a jóg lii la bañ a topp sa intérêt mooy lan mooy boo ñëwee élection ñàkk nga demaat tafu ji ñu wax la pour suba toog te ñoom ñi nga xam ne mooy Sonko muy Idi muy keneen ak keneen ñu ngi leen di ñaan ñoom tamit suñ demee au pouvoir nañ xalaat ba ñu nekk opposition lañ discours yi ñu daan tenir parce que tey boo xoolee en 2012 Macky Sall discours yi mu daan tenir ak discours yi ak jëf yi muy def nii dara méngoowu ci te nit ku ne sa waxi daaw war na méngoo sa jëfi ren mais bu dee demee ba sa waxi daaw ak sa jëfi ren méngoowul kooku benn nit lay doon kon ñoom ñi nga xam ne ñooy wut réew mi ñoom ñi nga xam ne ñooy sàkku réew mi nañ respecté seeni wax respecté seeni parole nañ nekk ay homme de parole mais ki nga xam ne moo la fas yéene jiite te nekkul homme de parole lu mu la wax dala koy naxee pour toog au pouvoir su demee au pouvoir fàtte lu mu la waxoon lépp kon muy Sonko que ce soit Idi keneen ak keneen ñoom ñëpp ñu ngi leen di lancer un message ne ku ci dem au pouvoir rik waaye la nga xamante ni moom nga daan incarné ci opposition ba dëgg la loola mais gis nañ ne tey ku ci dem au pouvoir da ngay changer complètement. léegi am na ñu wax ni sax Ousmane Sonko fi mu placé wu ci élection yu jàll l'absence de Karim Wade et Aliou Sall Ababacar Sall loolu moom Khalifa Sall plutôt loolu est-ce que c'est vrai? non mën nañ ne c'est vrai mën nañ ne c'est pas vrai mais comme Karim yàlla dogal na ne bokkul mooy PDS amuñu candidat jàpp naa ne tey même bu doon PDS am na candidat it. bu ñu waxee dina am doole. PDS. maanaam bu ñu waxee Sonko. non question bi ma laaj laa bëgg a développer tey Sonko pour mu jël 3e est-ce que PDS gi moo tax mu jël 3e est-ce que man damay jàpp rek ne xëy na dafa def benn liggéey boo xam ne moo ko may tey place bi mu nekk mu ne fii man jàpp naa ne sax waroon naa mënoon naa nekk numéro 1 mënoon naa numéro 1 parce que liggéey na lu mel noonu askan bi aussi jox nañ ko bopp mais fi mu nekk aussi bon bañalu ma ko. gisoon nañ mu ànd ak Bougane Gueye mais dafa mel ne Bougane daf kaa betti dem ànd ak Idi loolu est-ce que stratégie politique du ko tere. non politique xam nga ay conviction la te ñoom ñi nga xamante ni ñooy ay candidat dañuy faral di wax ci ay ponk parce que ku ñu nekk da ngaa déposé woon nekk pour nekk président muy Bougane muy Sonko donc nag xëy na ku ci nekk sa programme morom ak sa programme morom bokkul te képp koo xam ne kii tey ñëw na seet si la da nga koy tegal sa programme bu fekkee ne àndu leen ci biir programme yi da ngay dem seeti keneen noonu loolu rek. waaw gis nañ ne le 31 kenn ku ne day génn def discours est-ce que gars yi waxuñu ne président rek moo war def discours ndax wax ak say doomu réew ñu teg la président rek moo ko war a def. non bu dee ci at mi bees mi la xam nga président mooy ñëw génn wax ak doomi réew mais discours jàpp naa ne képp koo xam ne kii porteur de voix nga képp ngoo xamante ni ay nit ñi ngi topp sa ginnaaw am nga droit génn wax ak say nit ñi xam bu baax fu ñuy teg seen tànk mais pas président rek moo am droit wax déedéet ñëpp am droit wax képp koo xamante ni am nañu lay déglu rek am nga droit wax ci tolluwaay réew. kon léegi lu ñu xaar ci Macky Sall ci deuxième mandat bi mu nekk ne bi nga xam ne si ñu ngi koy soo commencé. li ñuy xaar ci moom mooy que ne tey li nga xamante ne tey waxoon na ko mooy promesse yi nga xamante tey defoon na ko tey mu matale ko parce que xëyum ndaw yaa ngi di gën di sox napp gaa ngi di xëy di sox sunu xale yaa ngi jël gaal tey di attaqué yoonu Europe ngir wutim ko élevage bi doxul
li nga xam ne mooy mbay mi wàllum culture cultivateur maanaam mbay mi doxul li nga xamante ni mooy wàllum transport am na jafe-jafe santé waxi nopp kon jamono Sénégal fi mu toll feebar mag la féppay mbit yaakaar naa jafe-jafe bi fi am mag yi moo ko gën a xam léegi comment on fait pour régler la situation mooy problème comment on fait pour régler la situation mooy problème mais fi mu toll nii moom li ko war a xaar ci 5e mandat ci 2e mandat bi moom mag yi war na koo xam parce que tey moom moo tegoon ay programme am ne su ngeen ma fale askan bi xëy na ñëw voté mu jalgati ñi ne jalgati na élection yi ñi ne jalgati amu si mais lu ci mën a am rek moom dem na jàll na deuxième mandat donc li des kay mooy yi ma la wax rek mooy wàllum économie Sénégal wàllum transport bi wàllum napp geeg càmm bi wàllum santé bi mu fexe cee bay waaram parce que Sénégal ba tey fi mu toll nii war nañoo dépassé fii ñu ne ci wàllum santé surtout wàllu santé Sénégal war nañoo dépassé fii santé Sénégal war naa toll foo xam ne dans les années 60 ba léegi la ñu amoon indépendance Sénégal war nañoo fexe ba ku bëgg a faju feebar lu mu garaaw borom dootu dem Europe di faju feebar lu mu garaaw borom warta mën a dem Europe di faju fii la war a fajoo Sénégal war na toll foofu tey kon santé war nañ ci xar suñu tànk tuwéy ba dootuñ dem benn réew di fa fajoo ji parce que lépp mën na fee am war nañoo mën a fexe ba nga xamante ni képp koo xamante ni war ngaa sa dund ba stable loolu war nañoo fexe ba ne parce que Sénégal réew bu dee avion rek 15 minutes sax boo ko dawee traversé réew loolu xam nga ne kon réew dégg nga 14 millions habitants wala 14 et quelque loolu bëriwul donc kon jàpp naa ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne réew yi gën a neex a defar. am na ñu wax ne Karim Wade dañ ko buntu xataal ndax booba léegi mënut a ñëw ci réew mi te nee nañ bàyyi nañ ko est-ce que loolu. non le cas Karim Wade xam nga Macky Sall ak Abdoulaye Wade doo comprendre quoi seen mbir ak Karim Wade dafa mel ni maanaam mbir yi daal maanaam day dem ba si yàgg daal da ngay jàpp ne ñii moom am na lu ñu ànd am na tamit lu ñu programmé am na lu ñu bëgg te xëy na bu ñu demee ba ci kanam da ngeen xam ni ma leen wax ne Abdoulaye Wade ak Macky Sall am na lu ñu bëgg waaw. waaw temps dem nañu léegi ñu bàyyi tàggatoo. waaw di la sant yow Baye Galas di la jaajëfal waa Sunuyef TV di leen gërëm bu baax ci seen liggéey ci seen taxawaay seen engagement seen détermination di wax rek ne na gaa yi ñëw abonné di partager di aimer su ko defee encourager leen loolu mooy encouragement bi liggéey bi gën a avancer Sénégal jëm ci kanam. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi kon tey ñu dalaloon Serigne Dame Ndiaye di waxtaanee mbirum politique te tontu bi leer na Dame Ndiaye yaakaar naa war ngeen koo miin bu baax ndax dafa ñu yàgg jàppale yàgg ñu soutenir suñuy émission yu bëri danañ ko ci sant jërë ngeen jëf mbokk yi topp bi ñu topp di abonné bu baax ci site bi jërë ngeen jëf.